asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo na ngeen ni si démb jot nañu am ay taw yu bëri ci réew mi rawatina nag ca Casamance foofee daanaka taw mi jot naa weesu téeméeri millimètres ci yenn gox yi leen loolee nag buñ ko méngaleeg tey nag tekkaaral la ñuy gën a nemmeeku ci réew mi dëgg la naam dina wéy di taw ci bëj saalum réew mi waaye li des ci dëkk bi yëpp tekkaaral lañ fay nemmeeku ba tax na sax tàngaay tekkaaral googu day wundu tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci penku réew mi mbokk yi suñu animation satellite moo ñu wan asamaan su leer gannaaw taw démb yeeg barki démb yi asamaan si dana dal ba tax na niir yi dana néew lool ci réew mi rawatina nag boori bëj gànnaar ak diggu réew mi tey sax ci guddi mbokk yi jëm nag ba ëllëg ci suba ñu ngi gis que ni asamaan su leer lay doon ci boori bëj gànnaar ak sow dëkk bi dana am tuuti niir nag yuy doxantu diggante Fatick ak Kaolack niir yi fa muy gën a bëree nag mooy boori bëj Saalum rawatina ca Casamance foofu la ñuy séentu ay taw ca Ziguinchor Sédhiou waaye tamit ca Kolda bu ñu xoolee Kédougou foofee niir yi dana fa bëri waaye taxul ñu sentu taw ci guddik tey gi ca boori Kédougou température yi dana dalee mbokk yi ci ñaar fukki degré ak ñaar ba ñaar fukki degré ak ñeent diggante Louga ak Thiès muy température yi gën a néew bu ñu demee nag ba ci boori penku réew mi foofee la température yi di gën a kawe fanweeri degré lay doon diggante Tambacounda ak Bakel li des ci réew mi température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak juróom benn ba ñaar fukki degré ak juróom ñeent la ñuy sentu ci diggu réew mi jàpp boori sow maanaam Dakar ak li ko wër waaye tamit ci bëj Saalum ak bëj Gànnaar mbokk yi ëllëg ci alxames bi asamaan si dina wéy di dal bu baax rawatina ci boori bëj Gànnaar ak diggu réew mi dana am tuuti niir yu doxantu ci diggante Fatick Kaolack waaye Kaffrine teewul nag sentu ñuy taw ci gox yooyu le taw yi dana tàmbale nag boori penku rawatina boori Kédougou Tambacounda waaye tamit ca Bakel ak Kolda foofee ëllëg ci guddi mooy daanaka guddi alxames bi jëm ci boori aljuma foofee la ñuy séntu ay taw li des si dëkk bi nag tekkaaral mu fi wéyandi bu ñu xoolee température yi mbokk yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ca Ndakaaru fanweeri degré ca boori Thiès ak boori Ndar fanweeri degré ak juróom ba fanweeri degré ak juróom-ñett la ñuy séntu ci diggu réew mi rawatina boori Diourbel Fatick Kaolack ak boori Kaffrine température yi dana gën a néew ca boori bëj Saalum li ko waral nag mooy niir yi dana bëri lool ci gox yooyu le température yi fi muy gën a kawee nag mooy boori penku ca Matam fanweeri degré ak juróom-ñeent ñeent fukki degré ak ñaar la ñuy xaarandi ca boori Bakel mbokk yi li ma doon xibaar yi ci tënk rek tekkaaral la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi gannaaw taw yi nga xam ni jotoon nañ ko nemmeeku ci bëj Saalum ak yenn gox yi digg réew mi jëm sax ba Ndakaaru démb ak barki dem tekkaaral nag mooy wéyandi ci guddik tey gi la waaye tamit ëllëg ci alxames bi ba tax na sax taw yi néew lool la ñuy séntu ci boori bëj Saalum rawatina ci boori Sénégal oriental waaye tamit tuuti ci boori Casamance li ma doon xibaari mbokk yi jox leen dig daje ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf